auzu billahi mina seytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñuy fas yéene waxtaane kenn ci ponki islaam yi muy sahru ramadan di sawmu ramadan. benn ponk bu ñuy wax koor incha allah ci la ñu bëgg a waxtaan di jaarale waxtaan wi nag ci suñu chaîne YouTube bi waxtaan wi ñu tuddee ko Dalaa'ilul Xayraat. Dalaa'ilul Xayraat mooy chaîne bi nga xam ni ci la waxtaan wi di jaar incha allahu. koor ci boppam kenn la ci ponki islam yi. ponki islam yi juróom lañu. koor muy sawmu ramadan benn ponk la ci juróomi ponk yooyu. juróomi ponk yooyu nag benn bu ci nit ki bàyyi rek islaamum du wér. koor nag dikk taxawaayu ñeenteelu ponk ci ponk islaam. ponk islaam yooyu nga xam ni juróom lañu. bu ci jëkk mooy ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. bu ñaareel ba mooy taxawal julli yi juróom. bu ñetteel ba mooy génnee asaka. bu ñeenteel ba mooy sawmu ramadan. bu juróomeel ba mooy aj màkk ci baytullaahil haram su fekkee ni mën nga ko. juróomi ponk yi moom la ñu taxawale islam mooy ponk islam yonent bi indi na ko ci xadis. ñeenteelu ponk ma nag ci juróomi ponk yooyu bu ñeenteel ba mooy sawmu ramadan kon ponk bu dëgër la ndax ñeent rek li mu ñeent rek dafay loo xam ni waxam xëju fi. lu gën a bare ci yi ñuy natt ñeenti koñ lay doon par ñeent lay doon lu mën a doon lu ci gën a bare par ñeent lay doon muy jàkk yeeg néeg yeeg lu ci bare bu ñu koy natt day nekk par ñeenti koñ. kon ñeent mbir la moo xam ne bii lim bu am solo la moo tax taxawaay bi weeru koor taxawee ci ponk islam di taxawaay bu dëgër. su ko defee nag weeru koor ñu ngi ko farataal ci jullit yi ci atum gàddaay ga bi mu amee ñaari at. bi yonent bi jógee Màkka dem Medina ba am Medina ñaari at ci lañu farataal koor ci moom. ba tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom-ñeenti at la woor ci kooruk farata. ramadan weer wi ñuy wax ramadan yonent bi juróom-ñeenti at la ko woor ndax yonent bi fukki at la am ak fukki at ak benn la am Medinatul Munawwar yàlla dogal mu làqu. te fukkeelu at ak ñaar ca gàddaay ga ci lañu farataal koor ci moom. kon juróom-ñeenti koor moom la yonent bi koor yi farata. teewul nag daana woor yeneeni koor yi naafila waaye koor gi nga xam ne moom dañ koo farataal ci moom farataal ko ci jullit yëpp moom juróom-ñeenti at la ko yonent bi woor ci Madinatul Munawwar. alhamdulillahi rabbil alamin nga gis nañ ñun ñi nga xam ni da nga ciy gis nit koo xam ni woor na presque juróom-ñaar fukki at ki naan woor naa juróom-ñetti fukki at yoo xam ne fekk na koor nekk farata ci moom ak lu ko ëpp. kon sant yàlla nañ ko sant yàlla bu baax a baax a baax. su ko defee nag yàlla farataal koor ci ñun ci alquran ci ay aay yu bare yonent bi dikk feddali ko ci ay waxam waaye yooyu yëpp nag wax ko di ko xej waaye ñu xam ne koor moom yàlla moo ko farataal ci ñun. su ko defee bokk na ci aay yi nga xam ne yàlla moo ko farataale koor ci ñun. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna. yàlla ne yéen jullit yi nga xam ni gëm ngeen yàlla farataal naa koor ci yéen muy dogal naa ci yéen koor
ni ma ko dogalee woon nag ci xeet yi leen jiitu woon sababu dogal gi nag mooy ngir ngeen ragal yàlla di moytandiku li yàlla tere ni ñu dogale woon koor ci xeet yi jiitu ak ni ñu ko dogale ci ñun maanaam farata ja jenn la waaye ni ñu ko doon jëfandikoo nag wuute na ñun ñi ni ñuy woore ak xeet bu jëkkoo dañ doon woore wuute na waaye li ñu yitteel ñun mooy ko ñun ñii ni ñuy woore moo ñu gën a yitteel waaye farata ji moom jenn la ñu jëkk ña dañoo farataal ci ñoom koor ci ak anam ñun ñii ñu farataal ci ñun koor ci anam gi ñu nekk kon aay boobu moo wane ne yàlla farataal na koor ak yenn aay yu bare nag wax ko daf lu xëj waxu du xëj ci waxtaan wi benn aay ba tey it yàlla ni fa man shahida minkumu shahra falyasumhu fa man shahida minkumu shahra falyasumhu képp ku fekkee weeru koor ci yéen na ko woor ànd ak yay tax koor ga war ko yooyu yëpp xam xëju fi waaye daal ki ñu koo xam nekk na jullit nekk mu kàllaf weeru koor jot mu fekk ko te wér amul benn ngànt na woor koor gi koor moomu nag yàlla moo ko farataal ci nit farataalu ko ci moroom ma yàllaa ko farataal ci nit moo tax itam nag nit mënu koo tere moroom ma nit te mënu koo defal moroom ma li feeg mi ngi koy man su ko mënul itam nag wàcce na ko lay tax ñuy la ngay gis ñaan sax ku faatu ñaan nañ ko fayal ay bori kooram waaye fay googa nag du farata nit ki daal su ma nee koor fekk koor na woor loolu la ko yàlla sant wax jooju it nag ate boobu sax xëy na du fi xej gu yaatoo yaatu ndaxte li gën a yitteel rek mooy nit ki daal bu fekkee ne weeru koor feeñ na fekk ko fi mu wér na woor kon ngeen xam ni koor kenn la ci ponki islaam te yàllaa ko dogal ci ñun ba noppi nag indi naa ay aay yu ci bokk yëpp ñu ngi ci sóotu Baqara yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni koor pakk la ci yéen ni ngeen di soxlaa ab pakk bu ngeen di xare pakk mooy loo xam ne dafay dox sa diggante li la war a gaañ ngànnaay yi ñuy xaree ak lu mën a doon bu ñu ko sànnee li nit di fegoo ba da loolu du dal ci kawam pakk itam maanaam pakk bi nga xam ne mooy koor moom it noonu lay fegeel nit mbugulum àddina ak mbugulum àllaaxira koor pakk la boo xam ne dafay fegal ab jullit bi nga xam ni woor na dafa koy fegal mbugulum àddina ak mbugulum àllaaxira kon koor mbir mu dëgër la te ñaari mbugal yooyu koor mën na koo fekk nit bu fekkee nit ki dafa woor te yàlla tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni asawmu junnatun minan naari ku junnati ahadikum minan naar dana asawmu junnatun minan naari ka junnati ahadikum minal xitaal koor pakk la ci kenn ci yéen ni muy soxlaa pakk bu fekkee ni mi ngi ci biir xeex pakk nag moom mooy défense ci waxu tubaab mooy loo xam ne dafay fekk sa diggante ak li la bëgg a lor kon ñu bàyyi xel ni koor a ngoogu faratay koor nag ñeent lañ koor farataam ñeent la bi ci jëkk mooy yéene koor ga waaye guddi la ñuy yéene koor kenn du ko yéene bëccëg guddi la ñuy yéene koor waaye day fekk nag yéene ja fekk weer ba tero ba pare weeru koor mun la wér yéeneem te maanaam weer wi terewul fekk weer wi terewul yéene ji du mën a wér waaye buñ nee nag weer wi kat teru feeñ na tey jii ci ngoon jëm ci guddi googu ci la ñuy yéene koor kenn du ko yéene ci bëccëg amaa jëmmi saxugu weer nag waxam dafa bare xeju fi waaye bu fekkee ni bi daal ñi nga xam ne xam nañu weer ñoo gëstu ba ne weer wi sax na su boobaa la koor gi di taxaw boo ci yéenee mu wér kon maanaam farata ju jëkk ja mooy yéene koor faratay ñaareel ji mooy bàyyi lekk ci bëccëgu weeru koor diggante fi fajar ji fenke ba jant bi so faratay ñaareel ja faratay ñetteel ja mooy bàyyi lekk ci bëccëgu weeru koor faratay ñeenteel ja mooy bàyyi booloo ci wàllu sëy ci bëccëgu weeru koor
ñeent yi ñooy faratay koor: yéene, bàyyi lekk ci bëccëg bi, bàyyi lekk ci guddi gi, bàyyi lekk ci bëccëg bi, bàyyi naan ci bëccëg bi, bàyyi booloog jigéen ñi ci wàllu sëy ci bëccëgu weeru koor. ñeent yi ñooy faratay koor. boo ko safaanee nag mooy li yàq koor. ñeenti faratay koor yooyu nag bar na yu ñuy wax ni baax na ci koor, waaye fekk na dafa koy rafetal rek, waaye du farata. farata ji mooy ñeent yi ma la wax rek, ñeent yi mooy farata ci koor. yi ci des yëpp nag mën naa rafetal koor, mën a dolli ay tuyaabay koor, waaye yooya du farata ci koor. ñeenti farata yi moo nekk nii: yéene, bàyyi lekk ci bëccëg bi, bàyyi naan ci bëccëg bi, bàyyi booloo ci wàllu sëy ci bëccëg bi. yi yàq koor it mooy safaane loolu. képp koo xam ne dafa woor ba ci bëccëg mu ni man de bàyyi naa sama yéeneetuma koor ga dafay yàqu. képp ku lekk ci bëccëgu weeru koor te amul ngànt koor ga day yàqu. képp ku naan ci bëccëgu weeru koor te amul ngànt koor ga day yàqu. képp ku booloog jigéen ci wàllu sëy ci bëccëgu weeru koor te amul ngànt koor ga dafay yàqu. ngànt lay tax maanaam nit mën a booloo ak jabaram ci bëccëgu man la soxnaam ci bëccëgu weeru koor te du ci am bàkkaar, boobu àtte xëju fi. waaye lu ci mën a am rek booloog jigéen te tey ko ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor, su fekkee ne anam yi bëgg a wax amul. am na yenn yoo xam ne nag dana wàññi tuyaabay koor su fekkee nit def na ko, waaye nag du yàq koor. ñeent yi ma wax rek mooy yàq koor. waaye am na yenn yoo xam nag dañuy bañ ku ko def ci bëccëgu weeru koor ndax dafay wàññi tuyaabay koor. lu am solo nag xàmmee ko, ndaxte faratay koor dafay mbir moo xam ne du caaxaan. Bokkul ak yeneen yi nga xam ne bi nit ñi dañ koy sonn lool te fekk du farata ci koor gi. bu ko defee nag yéene ci bis bi jëkk ci koor gi, ñu ne tey jii weer wi feeñ na, nit ki ni man de yéene naa koor woor ko, yéene ko ci xolam. yenn yéene jooju rek doy na ba Ramadan di jeex. yenn yéene ji lu jaage ne guddi gu jot nga ne damay yéene koor. bis bi jëkk bi rek boo xasee yéene koor gi, yéene jooju rek doy na ba koor gi jeex. li feeg nag ngànt amul ba nga dog. képp koo xam ne nag dafa dog kooram ngir ngànt, rawatina suñu mbokk yu jigéen yi, wala kenn koo xam ne bi feebar tax mu dog kooram ba yàlla dogal ci biir koor gi mu féex, wala bu dee jigéen ngàntam jeex mu bëgg a tàmbaliwaat woor, kooku moom day baamuwaat yéeneem ndax yéene yi dafa dog. waaye su fekkee amul benn ngànt ci bis bu njëkk ba koor gi jeex, yéene jëm jëkkoon yéene rek jooju doy na. su ko defee nag bépp jigéen boo xam ni dafa nekk ci koor, jékki-jékki nag ngànt tax mu dog kooram, waaye bi mu koy dog booba jamono ci gannaaw fajar la, ci gannaaw julli fajar la. gannaaw julli fajar dafa jot mu xam mu yëg ngànt ci boppam, su boobaa moom bis boobu du ko mën a woor, waaye teewul nag dafa koy fay. naka noonu it su fekkee nag dafa yéexoon a julli fajar bu bët set, mu yëg ngànt loolu ci boppam, su boobaa julli fajar googu bu demee ba laab ba nga xam ne bii ma ngay fay koor, julli fajar googu dafa koy fay. julli fajar googu moom jërul naan damay xaar ba koor gi jeex, maanaam bu may fay bisu koor bi doo koo fayaale, déedéet. julli fajar googu moom farata la ci moom, tayir war na ko, ndax moom mooy yéex a julli, waaye bu fajar di jot boobu mi ngi ci laab. diggante mi nag bu fi amee ngànt julli woon fajar googu war na ko. jamono boo xamee ne bii kooram ngàntam jeex na, dafay daal di fay fajar googu. koor ga nag moom mu xaar ba weeru koor wi jeex, bu laabaatee mu fay ko. naka noonu it jigéen joo xam ni dafa yéex a julli tisbaar ba àgg ci diggante takkusaan ak timis, moom dafa yéex a julli tisbaar ba àgg ci diggante takkusaan ak timis, far ngànt dab ko ci diggante boobu. su boobaa bisu koor boobu moom yàqu na, dafa koy fay. naka noonu itam jullik tisbaar googu ak jullik takkusaan bu laabee dafa leen di fay, ndax yooyu fekk nañ ko ci ak laab ba mu war leen, ba nga xam ne war nañu ko ba pare, ñaari julli war nañu ko ba pare, moom moo ko yéex a julli. su boobaa nag mi ngi ci baatam. heure boo xam ne bii ngàntam jeex na, dafay fay takkusaan jooju, dafay fay tisbaar ji, waaye su boobaa tisbaar lay jëkk fay doo cee teg takkusaan. lu mat di bàyyi xel nag, daanaka jigéen ñu ci bari julli yooyu dañ koy wéyaale waaye xamuñu nu mu demee.
lu mat a bàyyi xel la ci itam di fay koor maanaam ci niñ ko bëggee waaye koor doo ko fay ni nga ko bëggee julli it da nga koy fayee ni nga ko bëggee waaye doo ko fayee ni nga ko bëggee yow dafa am nu ko islaam bëggee yii maanaam moom la mi doon teqantal ci koor su ko defee nag yi nga xam ne bi sopp nañu ko ci wàllu koor mooy bare di ci naafil bare di ci jàng alxuraan bare di ci wax astaghfirullah bare di ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yooyu dafay yàq maanaam yooyu dafay dolli tuyaa bay koor waaye ñàkk koo def nag du yàq koor ñàkk koo def du yàq koor da nga gis koo xam ne dafa wax ni man de du ma woor ndax naafilewu ma foofu la ñàkk a dégg diine yam naafile gi sunna la wala sax ñu naan dañ koo sopp ci koor gi waaye naafile gi bokkul ak koor gi farata la ñàkk naafile du tee kenn woor boo xasee julli gee rek yow mën ngaa da ngay continuer si woor yow julli nga timis julli nga gee continuer sa koor waaye naan du ma woor ndax naafilewu ma loolu kenn xamul lan la naafila koor gee ko ëpp doole bokkuñu ndax koor gi farata la naafila yu bare nag ci koor baax na lool di jàng alxuraan su fekkee mën nga ko ci koor lu am solo la jàng alxuraan moom ak naafila yi yëpp nag koor ak lu dul wóor yëpp dafa am doole ñooyem wax astaghfirullah koor ak lu dul wóor yëpp dafa am doole salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi koor lu dul ak koor yëpp dafa am doole dafa fekkee nag weeru koor warmaam ak dooleem dafa tax yii yëpp maanaam dafay dolleeku tuyaaba su fekkee defuñ ko ci weeru koor bokk na ci maanaam darajay weeru koor yi ñu doon wax ni ku ko def kooram day yàqu maanaam képp koo xam ne bi dafa def lu yàqu kooram te tey ko ci biir weeru koor muy ci biir Ramadan dafay fay bis booba ba noppi dañ koy dóor alamaan boo xam ni moom la ñu tuddee kaafaara dafa war a kaafaara gi nag ñetti anam am na ci kaafaara daañu kaafaara woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne benn bis kese di nga dog moo tax ñu dóor la ko alamaan boo xam ne da nga ko fay te ñaari weer yooyu kat bu fekkoon da ngaa woor weer ak ñaar fukki fan ak juróom benn wala juróom ñaar bu bëgg ko dog ci benn bis teewul da ngay waraat ñaari weer yëpp kon islam caaxaaniwul koor bu fekkee ni mënoo koor ga maanaam goreel jaam itam danañu ko kaafaara boo ci def dina doy nag beneen bi ci des itam maanaam lele ay miskin juróom benn fukki miskin mu nekk nga jox ko lu mat añ ak reer juróom benn fukki miskin boobu nag maanaam goreel jaam nag ak lele ay miskin bu dee ci islam moo ko gënal ndax bu dee da ngaa woor ñaari weer rek moo ëpp ci yow coono te amul keneen njëriñ bu dee da ngaa goreel jaam nag jaam bu bëggoon ko goreel yow nga dikk goreel ko amal na ko njëriñ lool bu fekkee da ngaa leere juróom benn fukki miskin it fekk koo xam ne bii xëy na amul woon lu mu añee wala lu mu reere nga leeleel ko mu nekk juróom benn fukk amal na njëriñ lool ñu ngi ko jox loolu moo tax ñaar yooyu bu fekkee ne bi nit ki dafa war a kaafaara ci ñaari anam yooyu moo gën muy joxe lu ñuy lekk muy ñam muy juróom benn fukki miskin wala goreel ab jaam teewul it bu fekkee da ngaa war ñaari weer moom it day wér waaye lu ci mën a am rek mooy ki nga xam ne dafa dog kooram ci biir Ramadan foofu darajay Ramadan ju fa feeñ maanaam weeru koor yi ci boppam la fa feeñ mooy nit ki su fekkee ni dafa yoroon boru weeru koor mu dem ba génn koor ga di fay koor di fay bis ya mu yoroon ci biir bis yooyu mu dog te tey ko bu boobaa bis ba dong lay fay bis ba rek lay fay waaye du kaafaara ga ci boppam warmaal weeru koor moo tax yàlla teg ko ci kaw ñi nga xam ne dañoo dog ci biir weeru koor te tey ko di la woon ne weeru koor dañ ko warmaal bokkul ak yeneen weer yi ba tax na képp koo xam ne dog na ci biir weeru koor te tey ko dañ koy alamaan mu def kaafaara ci ñett yi mën a waxoon waaye su fekkoon nag dafa yor nag beru weeru koor ba génn koor ga yàlla dogal muy fay dog te tey ko su boobaa bis ba mu dog dong lay fay nga xam ne kon Ramadan dooleem yàlla xam ne mu toll maanaam jàng alxuraan ci weeru koor nag nañ koy bàyyi xel lu am solo la ba tey baatu ñuy wax astaghfirullah
su la neexee jërul def benn lim defal ba sonn rek ndaxte moom du doy. astaghfirullaha ñun ñëpp suñuy jàngoro benn la. médicament bi koy faj itam lenn la muy suñuy jàngoro yëpp bàkkaar dong la ñun ñëpp ci yem nag. mboolem gilaawar yi am ci kaw àddina jafe-jafe yi am ci àddina yëpp ay crise bi am ci monde bi yëpp ay bàkkaar la. bàkkaar yooyu nag li ko mën a far benn médicament la mooy baatu astaghfirullah bu nekk dëgg ci yow. baatu astaghfirullah bu nekk dëgg bàkkaar yëpp mën na koo far. bàkkaar yooyu nag bu fekkoon ne bi dañoo wàññiku rek jafe-jafe yi wàññeeku. bi ci tegu mooy salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. kooku moom la ñuy wax salaatul insi bu nga xam ne moom moo gën a gàtt ci salaatu ala nabi te ñu baree war nañu koo man dafa yomb allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. kooku ku ko saxal maanaam kooku moom koor ak lu dul koor ci yem dafay dindi ay bàkkaar. boo mu ne salaatu bi ko gën a gudd itam ak bu mu mën a doon rek baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. boobu moo gën a jotal ndax boobu julliwaale nga ci saaba yi. am yu gën a jotal yooyu waaye lu ci mën a am rek salaatu ala nabi bi ndegam tëgg gi wér na ni ñu koy waxee wér na lu mu gàtt rek loo ci def rek ba na nga ko xeeb. salaatu ala nabi lu mu gën a bari ci nit moo gën ci moom. beneen bi ci des nag muy jàng alquran boobu ñu doon wax képp ku ko mën maanaam bare di jàng alquran ci koo xam ne bii njàngam taxu koo leer kooku bare di wax astaghfirullah ak bare di sa julli ci yonent bi moo gën ci moom. bare salaatu ala nabi ak di bare wax astaghfirullah moo gën ci koo xam ne njàngam ci alquran leerul. su boobaa nag teewul mën nay nabi la man ci alquran mu di ko jàng su boobaa day gën di mokkal di gën a am tuyaabe alquran. waaye nag gënoon di bare salaatu ala nabi ak di bare ay naafila ak di bare astaghfirullah moo gën ci koo xam ne njàngam alquranam leerul. kon nag ngeen bàyyi xel ni seen mbokk imaam Abdou Mbaye moo doon waxtaan ak yéen ci gii anam. su boobaa nag ci naafila googu yonent bi dafa wax ni man xaama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. képp koo xam ne mi ngi taxaw di naafila ci weeru koor moo xam guddi la moo xam bëccëg te jublu ci jaamu yàlla rek ak sàkku tuyaaba yàlla dafa koy jéggal ay bàkkaaram. xadis bi ñëw ni lu bari ci biir téere yi te lu am solo la moo tax xiyaamu ramadan dafa am solo. baatu xiyaamu ramadan nag danay tegtale itam jóg rek guddi ci weeru koor maanaam di jàngal Alxuraan wala ngay def astaghfirullah wala ngay julli ci yonent bi loolu itam xiyaamu ramadan la. baatu xiyaamu li muy tegtale foofu mooy jóg rek jege ni taxaw di julli kese la déedéet. baatu xiyaamu ramadan mooy tegti rek jóg ci weeru koor xiyaam boobu jóg rek lay tekki jóg ci weeru koor rek di def ay jaamu yàlla loolu mooy tekki xiyaamu ramadan. waaye moom boo taxawee lépp loo def ci jaamu yàlla rek boo jógee lépp loo def ci jaamu yàlla rek mu ngi bokk na ci xiyaamu ramadan. lu mat a bàyyi xel la nag. koor li tax mu mat a di góorgóorlu weer wi ci at mi yëpp benn weer la ci at mi yëpp wenn weer la ci kooku yomb naa muy fukki weer ak ñaar mooy at mi benn weer lañ la ci sant koor yi ci des yëpp kenn santu la ci koor kon benn weer woowu kenn waru koo caaxaan ñu koy bàyyi xel. su ko defee nag buñ demee ba koor gay jeex maanaam noonu ñu nette ay muri koor yooyu nir na lu tuuti waaye tuutiwul. murum koor taxawaayu sunna la waaye nag darajee farata la yor taxawaayu sunna la waaye darajee farata la yor ndax loo xam ne bi soo ko deful dañuy aj sa koor diggante asamaan ak suuf li féeg defoo ko duñu aji koor ga kon loola lu diis la. muuri koor nag niñ koy génnee nit ñi xam nañu ko waaye muuru koor ku woor ba koor ga jeex da ngay génnee muuru koor bu fekkee kenn génne lu ko ñàkk génnee géet danger ba ca nekk maanaam li tax maanaam mu garaaw waaw la tax mu am dangar mu am dégare balaa yi ciy jóge moo tax képp koo xam ni maanaam dafa génnewul muuru kooram goo nga xam dañ koy aj diggante asamaan ak suuf buñ demee ba weneen weeru koor dellu siwaat te génnewu ko koor yooyu ñu ajoon ci kaw nga xam ne bi ñàkk génne weeru koor moo taxoon ñu aj ko koor yooyu yàlla dafa ko soppiwaat balaa wàccee ko ci kaw monde bi wàccee ko ci kaw addina bi benn mu jaxase koog ndox mi muy indi ay feebar yoo xam ne du yomb a faj wala mu jaxase koog ngelaw li waaye faw te it ay du yem ci bopp borom jamono boo xamee ni bii delloo siwaat nañu koor googu nga xam ne bi dañ ko ajoon ca kaw
def ko ay balaa ña doon woor ak ñi wóoru ña génnee woon murum koor ak ñi génnee murum koor yëpp ñooy bokk balaa boobu loolu jamono wane na ko gis nga feebar bii nga xam ne mari taali moo daj monde bi te yàlla na ko fi yàlla jëlee feebar boobu fi ni lu tuutee ko fi indi te lim bu tuuti ci ay nit ñoo ko fi indi waaye ba mu ñëwee monde bi yëpp loolu la jël moo tax nag ñàkk a génnee murum koor musiba la ndax koor yooyu ñu ajoon ci kaw bu weneen weeru koor ñëwee te génne wuñu muuru koor yooyu koor ga yàlla dafa koy soppiwaat balaa wàcceeku ci kaw adduna bi ci ñëpp a koy bokk yàlla nañ ci yàlla musal kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees ma doon def ak yéen waxtaan di ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu